5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. ndeysaan Serigne Assane Mbacké yëkkati ay kàddu yu rafet kàddu yu seede jëmale ko ci président Sonko di wax ni Afrique ba Afrique daj suñ doon wër ku gën a jub ku gën a maanu ku dàq yorum réew kenn du ci génne président Sonko ndax kat moom loolee mi ngi ci moom te jamono jii kat lépp loo xam ne ñi nga xam ne ñu nguur gi mën nañ ko ci faagaagal ko danañu ko def ndax Sonko da leen di déranger ñoom suñu sañoon Sonko da nekk ci àdduna bi day xëy rek benn bés dee. loolee la xamle moom mii di ki nga xam ne moo di Serigne Assane Mbacké di wax ne nag comme Sénégal am nañ ko mel nii nag war nañ koo fonk war nañ koo téye parce que nag ki ñu yàlla may yombul ndaxte kat koo xam ne dafa jub koo xam ne mi ngi tegu ci yoon wi nekk koo xam ne ku mën a yor am réew la bu ñu ko amee war nañ ko fonk bu baax a baax. Serigne Assane Mbacké di xamle ba tey ne Macky Sall suñ ko laajoon ne ko loo gën a bëgg lan lay wax mooy Sonko bañ a nekkati ci Sénégal wala Sonko faatu loolu lay wax moom Macky Sall loolee Serigne Assane Mbacké moo ko xamle di wax ne seen pexe yëpp ñoom waa nguur gi ñoom liñ bëgg instant bi mooy fexe ba 2024 Sonko du bokk ci élection yi loolee jamono ji mooy seen pexe loolu nag nekk loo xam ne Serigne Assane Mbacké moo ko xamle jëmale ko ci président Sonko di wax ne daal am nañ koo xam ne dëgg yàlla nekk na koo xam ne suñu ko amee suñu réew am président bu baax a baax loolee Serigne Assane Mbacké moo ko xamle. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné partage vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safar gi ak nama gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.